te nag maa ngi wax benn stratégie yenn entreprise yi. gis nga entreprise bu bëgg a installé wu ñëw Sénégal jëlal benn graphiste moo xam man la Aliou Massamba Mademba nga fay ko xaalis bi war boo ko fayee xaalis bi war stratégie la boo ko fayee xaalis bu bëri exemple xaalis boo xam ne kenn mësu ko fay graphiste fii si Sénégal boobaa di nga defal sa bopp marketing parce que dañ naan kii nan la mënee jël marque bii nii def ci xaalis bu toll nii. ñu bëri dañuy bëgg sax projet boobu gaaw pare bañ mën a xam projet bi lan lay apporter. comme mi ngi mel ne Dip kilibam bi mu fi defoon ne def naa ci lan ñaata millions la waxoon. 10 millions. 10 millions xam nga 5 millions la wax. mu am ay critique waaw boobu vidéo bi dafa génn vues yu bëri parce que dañuy doon xool ba xam kii. jar na ko wala jaru ko. loolu moo tax nag may lancer gars yi ne leen loolu stratégie la. publicité la. stratégie la jar na sa graphiste bi boo ñëwee exemple ngeen waxaale ngeen ne ko 20 millions laa lay fay. mais da ngay déclarer ne 30 millions laa lay fay. salaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan ci Ali Vision TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun mbégte la ñuy am saa su ne dalal leen ci seen émission préférée tey nag ñu nekk ci 3e numéro bu Visionnaire en action ni ñu koy defee saa su ne di xool li nga xamante ni si moom moo amal société bi importance maanaam jeunesse bi nga xamante ni si ni nekk nañ jeunesse bu am vision ñu ciy xool ñenn ci ñoom daal leen di invité ñu ñëw partager ak ñun li nga xamante ni moom moo di seen capacité seen créativité ñu mën daal di anticiper li nga xamante ni moom moo di l'avenir avec la jeunesse sénégalaise bi nga xamante ni si ni mun nañ ñi sont des visionnaires ñu dalal tey gan bu mag a mag muy Omzo Création ñu daal di koy xam bu baax a baax ci réseaux sociaux yi rawatina TikTok mu ci amal liggéey bu am solo ci li nga xamante ni moom moo domaine bi muy yëngatu mu jëm ci wàllum infographie ak yu ni mel tey nag ñu war a waxtaan ak moom lu yaatoo ci mbirum infographie Omzo dañ lay daal di bàyyi nga nuyu ak mbokku internet yu Ali Vision TV. waaw Badara Ndaw maa ngi rafetlu bu baax ci invitation bi aussi di rafetlu concept bu bees bi di Visionnaire en action man moom su ma gisee lépp loo xam ne ni tax na ci visionnaire rek dama ciy sawar nekk parce que ñun ñëpp ay visionnaire lañ loolu laa jàpp. d'accord merci beaucoup ngeen dégg ko noonu moom mu nekk ab infographe bu mag a mag ngeen koy gis mu yëngatu bu baax baax tamit ci TikTok bi aussi da ciy joxe mën nañ ñi ay cours yu am solo yéen ñi nga xamante yéen a koy suivre di ngeen ci jariñu bu baax loolu waral tey comme dañuy Visionnaire en action dafay dalal jeunes yi nga xamante ni si ni am nañ vision am nañ ay capacité ay créativité yoo xamante ne ñu ngi koy exposer la jeunesse sénégalaise wala la population sénégalaise di si daal di jariñu dañ leen di dalal sunu émission loolu waral tey ñu dalal Omzo Création en tant que infographe tey dinañ ci am benn waxtaan bu yaatu d'abord fu ñuy démarrer dañ ñuy wax lan mooy infographie ak lan nga ñu ci mën a wax de manière générale. waaw loolu moom dama ci kontaan bu baax a baax avant tout ma présenté wu Omar la ñu gën ko xam ci Omzo Création je suis actuellement étudiant en 3e année dans le domaine multimédia, internet et communication. Je suis un jeune entrepreneur, mais aussi un formateur dans le domaine de l'infographie. Je pratique plusieurs domaines, à savoir l'infographie, l'audiovisuel et aussi le marketing. En somme, je suis un acteur de la communication digitale. Loolu moo tax sama structure bopp ma tuddee ko Omzo Création parce que buñ ne Omzo Création moo gën a yaatu bëri na ay créativité yoo xam ne nii mën nañ koo dugal ci biir structure bi pour gën a yaatal. waaw pour sa question boobu dinaa ci tontu kontaan ci bu baax a baax. Un infographie peut être défini comme étant une représentation graphique basée sur la représentation visuelle maanaam bu ñu ko indiwee ci olof. mooy loo xam ne nii mën nga passer benn message sans pour autant nga sonn mais lépp ci côté image lay doon parce que ñu bëri dañoo jàpp ne infographie kuy yëngu ci wàllum entreprise rek moo ko soxla mais du ci entreprise même ba ci événement yëpp da ngay gis koo xam ne nii day utiliser infographie loolu moo tax infographie maanaam pour terme bu gën a gàtt mooy fexe ba nga lancer sa benn message si te doo sonn daal. loolu mooy infographie pour gars yi ko xamul daal.
d'accord mu mel ni que ni sànq maa ngi dégg nga wax que ni lancer benn message te sonn bu ñu nee infographie tamit xel yëpp day dem ci ay images ak yu ni mel. donc il paraît que mën nañ comprendre que ni nga bëgg a wax dara mais nga jaarale ko ci ay images. voilà noonu lay demee. ok d'accord daal dina am solo donc ba tey ci loolu la ñuy desandi sax image boobu nga daal di tudd wax tamit lu ci mel ni entreprise donc mu mel ni que ni entreprise ak infographie dafa mel ni dañu am lu leen boole aussi. waaw ñoom ñaar benn mënul dem bàyyi moroomam. ok entreprise bu nekk dafa war a am infographe. forcément daf ko war a am. su ko amul rek day bëri lu muy gàllankoor ci liggéeyam. ok loolu mënul ñàkk. parce que émission yi ngay def. am na yenn vidéo maker yoo xam ne nii dañuy soxla infographe seen côté. moo tax en général da ngay gis koo xam ne nii day mën yëpp. en même temps infographie en même temps audiovisuel parce que ñoom ñaar bu nekk mënul dem bàyyi moroomam. d'accord ba tey ci image bi nga wax noonu la ñuy desandi aussi wax tamit entreprise day ñëw ci wàllum logo. bu ñu waxee entreprise wax infographie duñ dem bàyyi logo aussi mu mel ni que ni à chaque fois entreprise yi bu ñu doogati da ngay gis entreprise bu tëj dafay am li nga xamante ni moom moo di logo am. mun nga ñu expliquer lan mooy logo lan mooy importance logo aussi ci entreprise. waaw logo moom mën nañ ko considérer comme étant une représentation graphique donnant la possibilité d'identifier une entreprise ou un produit à partir d'un seul coup d'œil. maanaam bu ñu ko indiwee ci olof mooy loo xam ne nii day tax ñu mën la ràññee moo xam entreprise la wala benn produit. comme nga xool benn marque pour bañ a def benn publicité il suffit nga xool marque bi wala affiche bi rek normalement war nga mën a xam kii fa la dëkk. dama koy faral di wax samay vidéo yu bari sur TikTok ne leen nga ne yow da ngaa nekk ci business te yoroo logo day mel ni nga dëkk ci dëkk te amoo carte d'identité. boobaa kenn du la mën a identifier. noonu la demee nag. d'accord donc forcément bu fekkee que ni da nga yor entreprise nga nekk commerçant am sa yu ni mel. donc dafa mel ni que dafay baax ci sa visibilité nga am logo boo xamante ne dañ la koy ràññeewee. waaw effectivement noonu la demee nag. logo moom day tax nit ñi ràññee la. d'accord parce que boo naan Omzo Création te Omzo Création amul logo kenn du ko xam. télévision bu nekk day def logo pour nit ñi mën ko xam. marque bu nekk day def logo pour nit ki mën ko xam. mais lépp bu ñëwee vierge kenn du comprendre. d'accord loolu la demee nag. d'accord donc c'est important ñi nga xamante ni ñu ngi yëngatu ci wàllum commerce ñi nga xamante ni ay jeunes entrepreneurs lañ loolu message la pour vous ñi nga xamante ni si ba ngeen di entreprendre wala ngeen am commerce ay produits yoo leen jaay defar sa logo daf ci daal di baax et puis wax nañ ci importance logo est-ce que am na différence ci côté li nga xamante ni si ni moom mooy wàllum entreprise yi wàllum li nga xamante ni moom mooy commerce bi côté logo yi wala ça dépend de la personne importance su logo bi fan la ñuy rawante d'habitude attirance bi je veux dire. waaw logo yi nag mën naa ne maanaam mi ngi dépendre ci mi ngi dépendre ci service bu nekk. ak ci entreprise bu nekk. parce que am na ay type de logo yoo xam ne nii client bi daf la ko war a wax ne la type de logo bi laa bëgg. maanaam dafa war a am benn charte graphique. bu ko defee ñu xam ne kii nii dafa am charte graphique que type de logo bi la bëgg. genre yooyu noonu léegi nag ci entreprise yi dañuy utee parce que mënoo ñëw rek nga ne logo bi exemple temps la wala temps la comme bu dee ci côté prix ngay waxee. n'est-ce pas foofu ngay waxee. maanaam pas côté prix bi. mais attirance su logo bi au fait. ni ngay def le tout parce que ñu ngi koy wax tout à l'heure ñu ne entreprise bu nekk wala produit bu nekk mën nga am logo ngir ñu mën la xàmmee. donc rawante bi ci fan la ba attirance bi au fait sama logo nu may def. ba man suñu jaay man a yow même produit nu may def ba man à travers sama logo ñu gën ma ci mën a xam. ah d'accord waaw pour loolu moom maanaam li njëkk mooy. sa logo da nga koy confier graphiste bu aay. koo xam ne nii am na niveau. am na expérience. nit mën nga yàgg ci benn domaine te doo ci am niveau. nit mën nga yàgg ci domaine am ci niveau. mais loolu la ñuy faral di gis nit bu yàggee ci domaine day yomb mu am niveau. léegi nag boo jëlee sa projet logo jox ko koo xam ne débutant la wala li muy am marché bariwul kooku dalay fayee ko lu tuuti nga jàpp ne loolu yomb na. ndimbal njaboot la boo ci duggee nag. ki nga xam ne nii 5000 la fay ci logo wala 10 000 la fay ci logo ak koo xam ne 200 000 la fay ci logo. ñaari yooyu mënul bokk. d'accord mënul bokk. et d'habitude man je me disais que ni
li ma doon yaakaar quoi après tamit ñu bari loolu la ñu xam naa moo ñu amul niveau kon parce que da ngay dégg ñu ne la man Aliou c'est un milliardaire wala millionnaire la. Badara day taaba man maa ngi bëgg ibbi sama ay projet donc Aliou mi nga xamante ni milliardaire la wala millionnaire la donc bu ñëwee moom foog ma facturer ko ci logo. ah bien sûr. d'habitude comme marché état nit ki bu gañoon benn marché état. dafay jéem a facturer foofu lu bëri pour dire que ñi am nañ xaalis. waaw loolu tamit dëgg la mais aussi maanaam logo waroo dépendre ci nit ki. am bi la yor wala am bi. na la présenter projet am. ay activité am bu ko defee nga facturer ko ne ko logo bi temps la wala temps la. mais aussi gars yi dañuy juum si lu bari nag graphiste yëpp tolloo wuñ prix. ci defar logo. kii mën na defaree 5000 kii 2000 kii 50 000 kii 1 million. ku nekk day am kiiwu boppam mais doone maanaam kii de ñëw na am na xaalis xaaral ma facturer ko lii. kii amul xaalis xaaral ma facturer ko lii. loolu boo koy def sa liggéey doo stable. te aussi maanaam pour ñu valoriser métier infographie bi. foog ñuy bàyyi ay parloo kii sama gaañ la nañ jàpp ci lii nañ jàpp ci nangam. parce que logo du loo xam ne nii luy expirer la waaw expirer wul. d'accord waaw maanaam amul durée wala genre yooyu loo xam ne boo ko defaree mën nga cee liggéey à vie. luñ la ci laaj da nga ko cee war a mën a fay. d'accord parce que oto bi ngay dawal sax boo ko jëndee woon lu mu gàtt 2 800 000 doo ko dawal 5 ans te du dugg garage. te alors que logo amul lenn loo ciy fay soo ko xasee ba defar du duggaat garage du dem fenn voilà. mën nañ ko jël exemple ci yenn télévision yi. ñu xool seeni logo. depuis ñu créé leen waaw depuis ñu defaral leen logo ba léegi ñoom ñooy xool boobu leen neex ñu changé ko. mais nekkul logo bi mooy expiré wala genre yooyu noonu. d'accord am na solo macha allah daan nañ koy dégg ci li nga xamante ni moom logo donc yéen defarkat yi bu leen ñi defar infographie di fayeeku mais da ngeen a cher ay mbir nag dégg naa dégg naa infographie mu gën a cher ay affaire fii nii. waaw c'est que moom li muy apporté. su dee yow jël nga sa xel nga bàyyi sa xel bu baax a baax li muy apporté. li mu lay defaral li muy apporté moo ëpp fukki junni yoon. d'accord parce que benn logo bu la ci fayeeku woon 100 000 200 000 wala sax 1 million. parce que loolu c'est rare 1 million nit fay ko fii Sénégal c'est rare. d'accord bu la fayeeku woon 1 million yooyu da nga ciy liggéeyaat yeneen 1 million yu bëree bëri. su dee jaar nga fi nga war a jaar. parce que logo doo ko defar ba pare denc ko rek da ngay def li war su ko defee mu liggéeyal la xaalis. ba tey tamit boo ñëwee ci côté affiche wala ay flyers ay nangam ak nangam yooyu noonu yëpp bu ko graphiste bi defee rek nekkul loo xam ne nii maanaam terme bu gàtt la mën na gudd aussi li muy apporter moo ëpp comme li may wax rek. nekkul investissement la boo xam da ngay sànni sa xaalis di xaar. waaw nekkul investissement yoo xam ne nii daal doo ci gagné daal. gagnant la mais. bu ñu jàpp ne graphiste bi moo ci gën a gagné au contraire chef d'entreprise bi moo ci ëpp lu muy gagné. ki nga xam ne nii mooy graphiste bi. d'accord daal nay am solo macha allah sànq maa ngi dégg sa biir wax nga expliqué que ni lii di infographie représentation graphique je sais pas quelle définition nga joxe noonu donc day ñëw ci wàllum graphisme bi moom boobu noonu nga daal di wax sànq mën nga ñu wax lan mooy charte graphique. parce que des fois dañuy dégg yéen infographie ngeen koy utiliser lu baaxee. waaw charte graphique maanaam benn document la buy regrouper logo bi buy regrouper couleur logo bi. buy regrouper ay images. icônes aussi typologie bi. typographie bi kon autant pour moi. typographie bi maanaam buñ ko tënkee ci olof mooy benn document la boo xam ne nii. lépp loo xam ne nii marque bi. soxla na ko wala marque bi amoon na ko ci détail yooyu foofu la koy teg élément yoo xam ne nii mooy waral même bu dee sax yow benn graphiste mës na la defaral benn charte graphique nga bëggoon logo bëgg changer waat logo soo ñëwee ci graphiste bi da nga koy ñëw rek jox ko charte graphique boobaa moom dina xam type de police yi nga bëgg parce que entreprise bu nekk day am type de police day am couleur de préférence image wala icône genre yooyu noonu loolu la ñuy woowee charte graphique. ku nekk daf ko war a am ku nekk dafa war a am charte graphique mais nag gars yi fii Sénégal xam nga côté marketing dañ ci naye génne xaalis moo tax man tout le temps dafay mbala gars yi naa leen soo bëggee lu baax da ngay joxe lu bari waaye lu baax te yomb laa bëgg amul fenn. d'accord daal nañu am solo ñu daal di koy dégg noonu kon gars yi ba tey nañ ñuy continuer di génne xaalis di ko jox ñoom infographie parce que nee nañ seen kii dafa bëri quoi
nu mu tudd sax li ñuy daj dafa métti. te nee na jar na ko duñ ci am lu bëri d'accord foofu sax la ñuy commencé waatee ba tey parce que dañuy def des fois loolu tam problème la ci yéen dañuy war sax Sénégal yi lay wax da ngay gis ku ñëw ne la defaral ma benn logo nga ñëw nga ne ko 50 000 francs mu ne la lu yomb lii kese nga ne ma 50 000 francs genre yooyu noonu quoi dañuy gis des fois ci day am ci yéen au fait wala defaral ma benn affiche xam nga affiche nag dans l'apparence ni c'est da nga naan c'est facile quoi. benn kii la nii bu ñu defar ci machine envoyé la ko par WhatsApp tu vois est-ce que yéen loolu problème bi lan la leen def au fait boo leen dund yooyu noonu. waaw loolu moom Aliou témoin la si gars yi moom dañoo yaakaar ne da ngay ñëw ci ordinateur bi rek vocal ko ne ko waaw ordinateur defaral ma logo mu defaral la. wala allo ordinateur waaw affiche laa bëgg mu defaral la affiche bu ngeen mënti gis wala logo bu ngeen mënti gis xam leen ne xelam moo ko xalaat. mais loxoom moo def lépp. du début jusqu'à la fin même tere bi lu mu ndaw xamal ne graphiste bi moo defal lépp du début jusqu'à la fin. loolu moom na ko gars yi di xam parce que comme li nga wax léegi nii sànq rek def naa vidéo avant mooy ñëw. si loolu laa doon wax maanaam client da lay contacter logo laa bëgg nga ne ko temps la mais photo rek fekk ne fayeekuñ photo bi. lii logo bi di apporter la ñuy fayeeku. te logo bi sax bu doon dañoo topp rek li muy apporter rek ñu di ko fayeeku boobaa ay millions la ñuy fayeeku si logo. exemple ñu fayeeku la logo 25000 ça ne veut pas dire que ne 25000 yooyu mënoo ko liggéeyaat 25000 yooyu mën nga ko liggéey ci ay heures su dee yow gëm nga sa liggéey su dee yow yaa ngi def li war yaa ngi def marketing bu war. pour sa liggéey gën a jëm si kanam. boo defaree logo mu jaar fi mu war a jaar wala nga defar ay affiche mu jaar fi mu war a jaar. di nga jot revenu. ci dàq def investissement la moo la ëpp ay revenu. loolu moom nañ ci bàyyi xel. d'accord mais ki gën a nay ci investissement ba kooku moom ay revenu moom da ciy dal rek. loolu moom ñu xam ko gis nga di nga gis benn commerçant muy gagné lu bari ba moom day jàpp ne soxlawul marketing. alors que bu doon def marketing bu doon gagné 100 francs dina gagné lu ëpp 100 francs. loolu moom ñu xamee ko noonu. boo demee ci tubaab yi da ngay gis benn logo boo xam ne nii am na benn logo boo xam ne 800 millions. non plus de 500 millions de francs CFA yeggul 800 millions. la entreprise bi def ci logo. d'accord. te loolu c'était en 2008. waxuma 2024 de c'était en 2008. Pepsi la. et le monde a évolué. te diggante 2008 ba 2024 xam ngeen ne loolu duré na. Sénégal ba léegi fay ma ne gisaguma ko fayagum logo 500000. bariwul yow. te nag maa ngi wax benn stratégie yenn entreprise yi. gis nga entreprise bu bëgg a installé wu ñëw Sénégal jëlal benn graphiste moo xam man la Aliou Massamba Mademba nga fay ko xaalis bi war boo ko fayee xaalis bi war stratégie la. boo ko fayee xaalis bu bëri exemple xaalis boo xam ne kenn mësu ko fay graphiste fii ci Sénégal boobaa di nga defal sa bopp marketing parce que dañ naan kii nan la mënee jël marque bii nii def ci xaalis bu toll nii. ñu bëri dañuy bëgg sax projet boobu gaaw pare ba ñu mën a xam projet bi lan lay apporter. comme mi ngi mel ne Dip kilibam bi mu fi defoon ne def naa ci lan ñaata millions la waxoon. 10 millions. 10 millions xam nga 5 millions la wax. mu am ay critique waaw ba vidéo bi dafa génn vues yu bari parce que dañuy doon xool ba xam kii. jar na ko wala jaru ko. loolu moo tax nag may lancer gars yi ne leen loolu. stratégie la publicité la. stratégie la jar na sa graphiste bi boo ñëwee exemple ngeen waxaale nga ne ko 20 millions laa lay fay. mais da ngay déclarer ne 30 millions laa lay fay. loolu yëpp façon de stratégie la te maa ngi koy lancer ñëpp nag koo xam ne nii sénégalais nga wala nekkoo sénégalais nga ñëw defal ko yenn graphiste yi. man Omzo Kassé doonu ma fi graphiste am na yeneen i graphiste mais loolu stratégie la boo xam ne bu ñu ko defoon marketing dina jëm fu sore. parce que man Omzo yemuma rek ci infographie. man acteur de communication digitale la lépp loo xam ne nii marketing la dama ci yëngatu. ñu bëri na dañuy jàpp ne affaire machine rek lañ xam. même ba ci voix off dañ koy def. même ba ci voix off parce que dañoo tàggat suñu bopp ci lu bëree bëri. maanaam adduna bi da ngay fexee mën lu bëree bëri. moo tax visionnaire en action ma gis ci sama bopp. d'accord. adduna moom boo ci nekkee da ngay gëm sa bopp gëm li ngay def. bañ a rek limité wu ci benn domaine.
d'accord macha allah am na solo dégg nañ ko bu baax a baax ci li nga xamante ni moom mooy lu am solo li mu daan développé ci mbirum infographie donc dañuy ñëwaat ci beneen question donc li mu wax sànq sax xëy na bokk na ci li koy handicapé fi may ñëw ci question bi mooy da ngay ñëw ak ñun rek ci handicap yi nga xamante ni yéen a ngi koy dund wala problème yi ak ci li nga xamante ni moom moo di métier bi. waaw mooy comme li may wax rek da ngay client da lay contacter ne la logo bi laa bëgg. nga ne ko temps la. mu dem ci mu ne la waa baax na dinaa la waat dem ci beneen waay. koo xam ne ni li muy am marché bariwul mu fayee ko la lu gën a tuuti. léegi nag kooku moom du comprendre quoi. parce que fii Sénégal même ñi nekk ci domaine infographie sax am ñoo xam ne ni dese nañ xam valeur bi job bi am valeur bi métier bi am. man mën naa facturer nit logo 200 000 kenn ñëw ñu ne ko mën naa la ko defaree les 50 000. kenn astafurlaa sax 50 000 dafa bari 10 000 rek 15 000. ok pourtant man mën naa ko defaree 10 000 15 000 jël dugal sama poche mais loolu boo koy liggéey doo gaaw a développer doo gaaw a am. tant que yaa ngi xeeb sa wërsëg doo gaaw a am lu bari. bëggee nag dëgg la baaxul waaye nag xeeb sa wërsëg moom. baaxul quoi xeeb li ngay def baaxul. loolu moo ñuy gën a handicapé loo. aussi maanaam graphiste yi nañuy bàyyi di facturer nit ay 10 000 5 000 parce que dañoo jàpp ne 5 000 yi du dara mën naa logo mën nga ko defal ci 2 minutes 3 minutes encaissé sa 5 000 dem sa yoon mais kooku après bu lay boolee keneen danaa la 5 000 laa ko fay. loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te man dama jàpp ne client bu muus boo warul ñëw ci graphiste ne ko logo laa bëgg wala beneen projet laa bëgg mu fayee ko lu tuuti xelam daal mu ne waa ji ko aay la non si man lépp lu baax day cher lu baax te yomb amul fenn. lu baax te yomb amul fenn. d'accord moom solo muy problème yi nga xamante ni ñoom ñu ngi koy dund ci métier am infographie ku leen xam nag xam ko ci problème yenn client am loolu c'est une longue date quoi ci problème mu cherté produit yi ngeen defar ak yu ni mel donc day ñëw desee ni foofu yaa ngi wax sa gars yi tout à l'heure que nañ bàyyi di facturer lu yomb ci loo xamante ni si dans les normes war nañ ko mën a def rek lépp loolu donc naka ngeen mën a def valoriser li nga xamante ni moom mooy métier bi. ngeen ci gën a gis seen bopp respect bi di ci gën a dox rawatina surtout entre vous. waaw loolu moom waxtaan la parce que gars yi parfois dañuy tijji ay yenn groupe di ci ajouter yenn débutants yi ak tamit yenn professionnels yi parce que même boo nekkee sax graphiste boo xam ne professionnel nga tamit jàng du wees da ngay continuer di jàng mooy loolu. léegi nag maanaam gars yi dañoo war a di xaw a déggoo. benn waaw di xaw a déggoo xàccandoo dóorandoo maanaam nga ne exemple logo mën a nekk intervalle bi ba intervalle bi ñëpp bu ñu xawoon ndiroo prix tolloo prix si man maanaam liggéey boobaa du jafe. mais client bi moom day jàpp ne lii nii benn singom bu dërëm la rek maanaam singom bu dërëm moom singom bu dërëm la rek singom laa bëgg dërëm lay jar kon nag ñoom ñëpp a war a mën a tolloo. moo tax soo njëkkee dem ci benn graphiste. mu wax la 5000 nga ñëw ci benn waaye bu ne la 50 000 affaire bi day bari trop si yow. day bari trop si yow mais man nag man Omzo ma man loolu du ma déstabiliser. ay kii 5000 la ma kii 10 000 la ma loolu dawul sama yaram sax. dawul sama yaram mais nag maanaam tolérance am na ci defar bi parce que activités yi tolloowul. mais daal li may ñaax gars yi mooy ñu fexe di déggoo parfois ci yenn prix yi. waaw. mooy loolu daal yenn prix daal bu ñu doon ciy déggoo problème du am daal. d'accord merci pour rek ñu daal tëj dernière question bi ñuy aborder ak yow est-ce que vraiment yomb na liggéey ci wàllum infographie liggéey ko yomb na fii soo wootee na fii Sénégal rawatina nga nekk ndaw nag. waaw dans le monde liggéey ko yomb na laay wax. mais fii ci Sénégal liggéey ko yombul. lu tax mooy boo génnee hors Afrique. gars yi dañuy fay lu bari pour am yenn logo yi wala affiche yi wala identité visuelle et cetera ba da ngay gis sax ñoo xam ne dañuy nekk Europe. mais dañuy préférer jël sa contacter la ne logo lañ bëgg. mais soo leen facturer ñuy jaay teg xel naan waaw pourtant foofu la gën a yomb mais lu tax demuñu foofu. loolu question bu ñu war a gën a laaj la. moo tax gars yi dama leen wax ñu gëm seen bopp. te xam ne moo xam fii nga nekk moo xam ci biti nga nekk logo moom ne am prix soo dawalee yenn année d'expérience yi
sa prix dafa war a di yéeg man loolu laa d'accord. parce que loolu moo lay may xaalis. soo nekkee xale soxlawu tàngal ak bonbon ngay am soo amee 10 ans am nga benn soxla soo amee 15 ans ay BFM mooy sa soxla boo amee 20 ans ay bag ak yooyu. boo weesoo loolu noonu après yenn projet yu mag a mag a mag mooy nekk sa xel. waaw loolu moom mën naa ne daal Sénégal fii moom liggéey fii infographie moom dafa métti trop. dafa métti trop ba tax na lu ñuy may sens mooy nga dëggu rek gëm li nga yor xam ne lii lu am valeur la. waaw mais métier bi daal métti na méttiwul parce que xalaat bi daal moo ci métti ñu bëri ne dañuy jàpp ne affaire yi laajul xalaat ko waaw. comme sama vidéo yi may def TikTok. vidéo yi day durer maximum 1 minute minimum 20 secondes 30 secondes léegi dañuy jàpp ne defar logo noonu la gaawee noonu la yombee. même bu dee sax nekkul logo boo xam ne ni commercial la. defar bi dafa jël temps parce que da ngay toog di maan di xalaat lan laa war a def. logo mën na la dikkee sax 1 semaine wala lu ko ëpp ça dépend rek. ça dépend si yow ak sa fooy jëlee inspiration wala genre yooyu daal. D'accord Omzo beneen question aussi est-ce que parce que ñu ngi lay gis des fois TikTok nga ci joxe mën nañu ay cours la yaa ngi ci dimbali la jeunesse sénégalaise ñu am ay connaissances ci domaine bi nga nekk. est-ce que à part TikTok yaa ngi nekk di yëngatu ci leneen maanaam di joxe ay cours ci mbirum infographie feneen foo xamante ni daal yaa ngi fay gis sa bopp ci lu dul defar logo wala yu ni mel. waaw bien sûr loolu moom bari na moom. bu dee cours infographie ñu ngi koy joxe. ñu ngi koy joxe en ligne. sur WhatsApp disponible na sur WhatsApp. aussi sur YouTube. Omzo Création YB loolu sama chaîne YouTube la foofu am na ay cours infographie gratuitement mais boo bëggee formation boo xam ne payant la c'est payant. am xam-xam bu gaaw a gaaw boobaa boo ñu contacter mën nañ la defal cours en ligne parce que ñëpp xam nañ ne temps amul. cours en ligne c'est disponible na aussi cours particulier disponible na. moo xam yaay déplacé wala ñoom ñooy déplacé mais lépp mi ngi dépendre ci temps bi rek. aussi maanaam gars yi nañ xam ne yemuñu rek ci infographie waaw ba ci voix off ak yooyu yëpp dañ koy def dëgg la. voix bi nag booy wax nii moom te wax defoo voix off dañ naan waaw kii moom voix mi yambare bi mu naan day def voix off surtout mais ku dégg suñuy vidéo dina xam ne lii nii musuñu ko ordinateur te suñu voix naturelle la en tout cas daal yemuñu rek si loolu ñu ngi xool loo xam ne nii war nañ ko mën a jàppalee gars yi parce que ñëpp mënoo leen satisfaire moo tax da ngay dem YouTube def fa ay cours infographie gratuitement. ñi nga xam ne nii bëgg nañ doon graphiste aussi ma leen di encourager di leen wax ne moo xam ki yor téléphone ak ordinateur ak yëpp waaw affaire yi moom nànk la rek waaw dóor mu daanu rek mooy loolu normalement bu dee sax da nga yor téléphone di ci liggéeyee bu gaa yi xam ne sax téléphone nga yor mooy loolu parce que aajowul si loolu noonu da ngay gis parfois ko am téléphone am xam-xam boo xam ne ku am ordinateur sax amu ko. mooy loolu ba tax na yéen ñi bëgg a doon. graphiste si diire bu gàtt mën ngeen dem ci sama chaîne YouTube ngeen abonné foofu Omzo Création YB. D'accord, c'est important donc allez vous abonner sa chaîne YouTube Omzo Création Omzo Création YW donc mun ngeen dem abonné foofu noonu jël fa ay cours d'infographie gratuitement mun ngeen dem tamit compte TikTok c'est la même chose. compte TikTok tamit dinaa fa commencer def ay cours. ay vidéos aussi comme ça c'est bénéfique pour yéen ñi nga xamante ni mën ngeen sax ngeen dem yokk seen xam-xam bu yéen ñi nga xamante ni mënagu leen sama genre bii ni ñu dem foofu noonu daal di jàng daal di jàngal daal di mën incha allah nekk na lu am solo donc dernièrement la ngay wax la jeunesse sénégalaise rawatina les visionnaires par rapport ak le concept visionnaire en action sur Aluvision TV. waaw visionnaire en action moom xalaat bu baax a baax xalaat bu rafet la comme li ma waxoon rek man moom fu ma dégg expression visionnaire. dama ciy kontaan. parce que man dama jàppee sama bopp visionnaire. sama slogan visionnaire la. waaw ñu bëri sax fuñ gis lu ànd ak visionnaire sax dañuy jàpp ne man maa xalaat dem sax am ñu bëri jàpp ne émission man maa xalaat. kii bi fekk ne demeewul noonu quoi. waaw ni ma doonee visionnaire noonu la ñeneen doonee visionnaire ku ci mel ni yow Badara ku ci mel ni Aliou. waaw bëri na visionnaire yoo xam ne nii xam nañ leen quoi. d'accord te ñu ngi ci métier aussi di wax gars yi ne leen matière domaine technologie nañ fexe mën ci dara. nañ fexe mën ci dara parce que adduna bi day avancer instant bii nii nga nekk fii nii nekk jeune
amoo benn connaissance si wàllum technologie moom amul benn sens amul benn sens. d'accord jàng du wees daal loolu laay wax gars yi. d'accord merci beaucoup Omzo Création moom lañ dalal sunu 3e numéro bu Visionnaire en Action fii ci Ali Vision TV daal di koy jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi ni lañ koy defee saa su ne di xool ndaw bi nga xamante ni si ni am na vision ni mu ko waxee ndaw bi nga xamante ni si ni am na gëm-gëm ñu dalal ko.